mooy homme 2023 mooy homme de l'année bu 2023 bi ñëpp kan lañ ko jox Ousmane Sonko. dafa nekk koo xam si ne sonn na trop comme Pape Alé Niang li ko waxee man Pape Alé Niang li mu wax nii Ousmane Sonko du seetaan réseaux sociaux yi liñ ko ci saaga ak liñ ko ci yàq yëpp moom lu tax mu noppal boppam quoi man loolu rek moo ma def kaa man kii man kii jëmm ji jaaxal na ma jëmm ji yéem na ma nga Ousmane Sonko isaay nag danga maa yéem man vraiment yéen nii noo ko mënee muñ vraiment def nañ la lu nekk loo leen xalaat ci lu metti rek xanaa def nañ ko Ousmane Sonko tuumaal nañ ko lu nekk ay salafisme loolu lépp ñu tuumaal ko ba tey moo ngi résister 2014 parce que 2019 ba léegi 2017 mu nekkee assemblée nationale te instant bii 2024 élection de 1 mois moo ci des 1 mois ak plus it bareetul élection ñëpp d'abord askan wi ñooy tànn ñooy xool ki leen neex ñu ne ko yow la ni teg sunu njiitu réew pour nga yoral ñu way askan wi ñoom ñooy yor seeni carte d'identité fii benn président wala benn politicien yoru fi carte d'identité askan wi rek ñoo la mën a fal te buy folli yëpp ñoo lay folli ok askan wi ñooy fal ñooy folli te par force la nag ñooy fal ñooy folli ñooy xool ki leen neex ñu ne ko yow la ni teg ci bopp réew mi ñooy xool ki leen saf ñu ne ko yow la ni teg ci bopp réew mi xool ki leen doy ne la yow la ni teg ci bopp réew mi kon nag c'est simple Ousmane Sonko moom ñaata yoon ci 2023 bi lay wuyu justice ñu kale ko daa ci vers autant léegi da ngeen kaa bëggoon a jàpp boobu wala genre lan la woon ndax instant bii gis ngeen ko Ousmane Sonko tëj nañ ko mu ngi ci biir kaso bi léegi ana lan wuy jee di dem si yoon ñu koy kale di ko baare pour yow di toj sa ato nan fii nga war a aw wala doo aw fii qu'est-ce qui se passe lan moo xew ba Ousmane Sonko ngeen koy jàpp di ko pamti wala da ngeen kaa bëggoon a toroxal quoi loolu rek moo ma desee dee non dafa sonn ci 2023 bi dañ waxante dëgg lu nekk loolu leen xalaat daj na ko vraiment jëmm ji moom il mérite ci beaucoup de j'aime quoi vraiment gars yi dafa leen ko ay j'aime yu bare ci commenté ndax Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi mais instant bi Sénégal yi dafa mu tey leen ko gën a bëgg man Sénégal yi instant yi kon xas ba bëgg na la mais kon xas ba bañ na la mënoo ci dara kon nag na rafet te sant Sall rek suñu président bu ñaawul bi président bi ñëpp tàggati président bi ñëpp bëgg ma ne président na rafet rek jeex na ba noppi 1 mois biir moo la fi dese parce que jeex na 2024 25 février dimanche lundi tàggatoo 4 avril mu jeex nga jox leen ngay ki nga xam si ne askan wi moom lan tànn pour mu jiite leen mu doxal Sénégal am jàmm ndax ñu jàmm rek lam xam bañ juddoo ba tey jàmm rek lam xam kon nag bu ñu gisee Ousmane Sonko ak yeneen politiciens ñëw teg seeni programme yaa xayti président Macky Sall nan dem ci jongante ku man sa morom duma c'est très simple méttiwul Ousmane Sonko yor na programme Khalifa Sall Amadou Ba soo yoru programme si sa programme lay politiquer Sénégal jàmm lan xam waay gars yi wéy leen di abonné di like vidéo yi j'aime di partager Buzz Sénégal Actu la chaîne boo xam se ne lépp luy buzz dama leen ko fi indil pour ngeen am ay actualité surtout nag ci politique bi da ngeen ci am yoo xam se ne yu neex a neex dinaa leen fi indiwaat ay yeneen vidéo gars yi abonné leen te ngeen like vidéo yi mais j'aime partager merci beaucoup